Wow, monane wow dafa ubi buntu bi mais pat mais ci buñ né tamit ubi buntu bi mais amna tamit nga xamantene nak commencé nañ parce que xam nga bala nga am fi ngay teud bala nga am li ngay lal pour teud fo nga am ci ombre bu ngay dugo di remercier tamit bonne volonté ma nek di cité amna nga xamantene utal nañu logement bi pour ñu dëkk loger sans pour autant que ñoo sans pour ñu perdre temps pour dem ci maire bi directement ta buñ démé ci maire bi directement daf ñu accueillir à bras ouverts wan ñu niki carrément niki en tant que ay doomu commune bi en tant que même pas étudiant mais en tant que ay frère ay rak ak ay mag ak en tant que mag ci yeen dina jël samay taxaway ci yeen def li ma wara def ci lañ ñu jox 20 matelas yi nga xamantene tay dañ ka gis tay xam nga tay ku ñu xol tay nga xamantene kanami tay ak kanami ñëk yo bokul ndax tay foñu fekk dañuy rétane ndax dañu am mbekté ta tamit doyal mais lepp lo gis buñ né étudiant musul satisfaire mais tamit di jaar ci li tamit pour wax ni ki porte la tamit pour ñu mëna wax suñu yenen grand yi nga xamantene dinañ gis ci li ñu mëna tamit ñëw def lu ñu mën ci ñun parce que ñun seen ay rak lañ mënuñu nekk fi tamit tout près ci université buñ né tout près parce que ñun tamit ci région Gigantchor bi lañ nekk mënuñu nekk fi dëkk fi Gigantchor ba paré di continuer di souffrir lolu dafa wara dag yaakaana ngeen buñ ko gisé tamit seen yaram dafa wara daw ci ñun yi nga xamantene sank sama camarade waxo nako amna suñu yenn collègue yi nga xamantene fi lañ nekkon dañ doon jang ba fébar instant ñun ñi sax amuñu xaaliss pour dem pour faj leen dafa difficile dañoo ñu mujjé def dañoo mujjé jël seen bagage ñibé nak bo nek situation lu metti do gis dara lu dul sa yaay dañuy ñub té ñun situation yoy nak bëgg nañ tamit ñen buñ ñu mëne taxaw tamit ñu mëne sé taxaw wa lu bax la ci ñun dal wa ñu ngi remercier le maire ak équipe bi di remercier tout le monde wa di wax ni que geste bi mom touché nañ au fond du cœur ñu ngi koy jaajeufal.